yile image daanaka moom la ñuy gis fépp ca États-Unis américains yi dañoo mer ba futtu ginnaaw bi ñu rayee afro américain bii di George Floyd ginnaaw ba loolu xewee daanaka fépp fu ñu xool ci États-Unis rek américains yi ña nga fa wàcc ci mbedd mi jàkkaarloo ñi di takk der yi ngir naqarlu googale ray ndaxte kat dañoo seetlu ni mbirum racisme daf ci feeñ bu baax a baax ginnaaw ba nga xamante ni George Floyd police bi xoj na ko teg oomam bi ci doq gi mu naan nooyooti ma ba ni mu faatoo ci la américain yi jeexee àndatunoog seen sago. Californie, Washington, Los Angeles, Minneapolis ba ci Minnesota daanaka fépp américain yi ña nga fa di laaj yoon mu def liggéeyam ndaxte kat gis nañ ni noir yu bari daanaka ci ñu police yi rey ñoom ñoo ci ëpp boo yóbboo ma ni 3% de chance noir yi am nañ ko police yi rey leen boo ko tëkkalee ak ñii di blanc yi. kii di Donald Trump nag moom bi mu ñëwee dafa yokk ci xar mi karaw loolu sax daa mel ni moo gën a naqari américain yi ndaxte Trump daf ni bu ñu arrêté wul manifestation yi dinañu tiire ci seen kaw ak garde nationale yi ginnaaw ba kàddu yooyu daanoo rek daanaka ci la réew mépp tàkk ak ay manifestation yu méttee métti ni ñu koy gisee ci yile image mu mel ni sax Meso Balance tey jii Washington Post fësal na ni Donald Trump dañu ko jël daal di koy dugal ci benn bërëb bu am sécurité làq ko fa ko xam ne lu ni mel moo di journaliste yi nga xamante ni ñoom ñooy liggéeyee fële ca Washington Post mu mel ni saxaar si bari woon na lool fa jàkkaarloog Meso Balance ngir américain yi dañu dem ba ca fa jàkkaarloog bâtiment yi nga xamante ni fa la kii di Donald Trump luyee mu ñu daal di koy taal loolu nag di firndeel ni noir yi ak Donald Trump jafe-jafe bi am ci seen diggante ndaxte kat ku ne xam na ni Trump dafay wane wàllum racisme ci ni muy doxalee États-Unis loolee moo tax ñi di afro américain yi ñu gën leen a xam ci noir américain yi profité ci occasion bi di wane seenu naqar contre Donald Trump. mu mel ni lii lépp nag tombeek élection yi nga xamante ni jub si na fa te mu nekk ay élection yu nar a am solo ñëpp xam na ni États-Unis bii mooy bu njëkk Donald Trump di jàkkaarloog situation yu mel nii yu taratar ci ak nguuram waaye lii tamit 92 lañ fa gëj a gis manifestation yu mel nii niki noonu noir bu ñu rey mu amee ampleur nii 52 ngi nii gisuñu ko ca Amérique. li ñuy gën di jàpp ci seen ay kàddu ñoom manifestants yi nag mooy yëkkati nañ suñuy loxo bu leen tiire suñu kaw di wax naan dundug noir yi ci la bokk waaye tamit di réclamer naan na yoon def liggéeyam ndaxte kat police yi bu ñu sukkandikoo ci estimation yi police yi dinañu rey at mu nekk junniy nit ak ñaar téeméer 25% yi maanaam ñaar fukk ak juróomi nit yi ñoom ñëpp ay noir la ñuy doon li waral loolu lépp nag bokk na ci wàllum racisme mi comme ni ñu ko waxee bokk na ci li ko waral ba léegi millions ngi armes ya nga xamante ni ma ngay circuler ca boobalee dëkk waaye police yi ñu autorisé ñuy tirer ci kaw nit ñi ginnaaw bañ leen arrêté